Daaru Baaxum bismillah yaay boy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di am mbégte kontaan bu baax a baax heure bi déwén la woon fekke nañ ko ren di ñaan ñu fekkewaat ko heure bi daaw la woon fekke nañ ko ren di ñaan déwén ñu fekkewaat ko ak jàmm. nan nga dundee bisub gàmm geeg waajtaayu màggal gi. man waajtaayu màggal gi man dama cee kontaan Lébu Maram Njaay ndax màggal gi nii la mën a mel sëñ Mor Faasa ma am ci la ko jëlee. fii la nekkoon sama sëriñ ñoo bokk sëriñ sëñ Mor Faasa mooy sama suuf sëriñ Baye Balla Seen lu ma saa ñëw lu ne la koy defal sëñ Mor Faasa ñoo ngi koy ñaan yal na ko yàlla teg fa gën a kawe ci àjjana ya màggal gi dafa neex te yàlla na fi gën a neex. macha allah dañ la gis nga takk bat ban daayira nga bokk ni. man daayira sëñ Laat Baaxum laa. sëñ Laat Baaxum ah. ana yéen a nekkoon ci wàllum bernde. waaw ñoo ngi woon fii ci wàllum. tey ñaata mbana ngeen taal. tey xanaa ñaar fukki mbanaak nangam taal nañu ko. ñaar fukki mbana ak lu teg. waaw lu tegal. tey xam naa yëpp jeex na. tey yëpp jeex na waaye nag dara du fa jeex ndax fi mu ne de pomme de terre de liñ ci xool sax kenn mën laa xam nan la toll. macha allah doy na sëkk mais. waaw neexaayu ñam mi moo tax ma ne lépp jeex na. dama la ni tubaarkalla lépp a jeex. moom tubaarkalla yàlla na fi yàgg te sax. yal na yàlla lafal cat defal nu jàmm. bu fekkee ko ay déwén rek laay ñaan yàlla. waaw merci beaucoup. Ndiaye booy salaamaaleykum maa ngi lay nuyu. nan nga dundee màggal gi tey ak mbégte mi nga àndal. maa la gis ngay reer xanaa ceeb bi li nga ci jël daa bëri de. man de sant borom Daaru Baaxum rek sey ci waa Daaru Baaxum rek nag sunu njaboot rek tey ñaan yàlla ak Sëriñ Fàllu Mbàkke rek bu nekk ni see déwénee lu ko am yal na dàq bu déwénee maa ngi sant nag sëñ Góora Baaxum yal na yàlla sëñ Fàllu xëppee àjjana ak Seex Mor Faasa Baaxum mi nga xam moom la nu meññ ak sëñ Góora Baaxum moom rek la nu gëm màggal gii nag yal nañ dund ak jàmm ba yàlla sëñ Fàllu Mbàkke defal nu jàmm sunu njaboot gi man lu ko ëpp ci barke borom Daaru Salaam. nan nga gisee site bi di Daaru Baaxum TV ak seen taxawaay ci màggal gi. xanaa baax rek sa service ndax nii na ko taxawee bu nu sañoon site yëpp dikk mel ni ñoom ndax sell nañu service nañu lu sëñ bi tere bàyyi nañ ko wéy ci ndigal. waaw jërëjëf di la sant di la gërëm yaa ngi feggoog sama yaay booy moom tax xam naa séeréer la maa ngi ko gis ci waañ bi muy defar cere yi quoi yaay booy nu dundee màggal gi. yaay bu mënut a wax ci rajo yaay booy nangul wax nee na lim lekk dafa bëri quoi mënul wax maanaam lii. neex moom damaa xam day neex moom. day neex de ah man ñaari dig ma may ah waaye man amaguma moo tax ah may bale nga. Kirista yaa ngi wax. non bàyyil ba ma am après ma ñëw. di nga am. noo dundee màggal gi tey ak nawet bi. màggal gi daal xanaa di ñaan yàlla yonte Serigne Touba rek mu yàgg. séeréer yëpp apprécié na nee na màggal gi neex na ceeb bi quoi. ak olof yi. olof yi déedéet olof yi tur yàlla yi ñu dund. olof yi. séeréer yi ñu ëpp lu ñu lekk ceeb. olof yi ñoo ngi ñaan ci yàlla Serigne Touba yàlla na yàgg ndax ñun moom dañoo Daaru Baaxum ba jeex depuis Serigne Góora mi seen maam ba sëñ Mor Faasa ba sëñ Muudu Baaxum sëñ Mor Faasa Baaxum ba sëñ Mor ba sëñ Muudu lépp ñun ci waa Daaru Baaxum lañu tax na nag ba màggal gi moom at mu jot day gën a neex waaye yàlla na fi dàq yàlla na fi gën a neex. amiin ñi fi toogal nag xalifa yi yàlla na fi sa borom yàggal ak mag ñu baax ñu ko bokkal ak ñi leen fi fekk ak taalibe yi barke Serigne Touba. jërëjëf ñu ngi am mbégte kontaan bu baax. mbaa yaa ngi ci jàmm ba nan nga dundee màggal gi ak njaay mi. xanaa neex lool. nawet bi nangu ngaa leble ah. nangu ngaa leble ci màggal gi. nangu na ma nangu na ma leble kay. dégg naa jaaykat dañ màggal gi dañ ne jaay la may la leb la fàtt la fayu. waaw loolu am na moom. yaa ngi dund lool ci màggal. maa ngi koy dund bu baax. dundee màggal ak yoon yi fan nga dëkk. maa ngi dëkk Kër Samba Kane. Kër Samba Kane. waaw. dafa mel ni soriwul dëkk bi de. di taalibe borom sama musóor ga. nee na ak musóor ma ko réer quoi ab séeréer la nee na añ na ba musóor gi réer. musóor gee réer waaw. ñu ngi dund mu neex bay bëgg a dee njaay mi neex na xiwal gi bare na lekk gi bare na lekk ba suur naa ba man. dama la xamee heure bi daaw yaa ma jaayoon cristal wala du yow. waaw man de heure bi. yaa ma jaayoon de ah. chaque année maa ngi fi. ma ca yóbbante waat. waaw ate ñaata laa jëndoon daaw 5000 laa jëndoon. waaw te ñëwaat a jënd 10 000 ma jaay. ren 15000 laa bëgg. waaw incha allah maa ngi toog di la xaar am na waa. ma bëggoon ci cristal boo bëgg bulaa nga fi noir a nga fi vert a nga fi jaune a nga fi. dañ maa dig jabar quoi nii la toll waaye damay préparé. baax na waa du boobaa rek ma dencal la. ma ngi koy denc maa de. waaw incha allah waaw. waaw kay. am nañu fekk kontaan yal nañu fi tase heure bii déwén. amiin fekk incha allahu rabbi bari. jànk bi màgg. amiin amiin troisième fois ma merci beaucoup. mooy tons wàcce waat na weer de.
di am mbégte kontaante bu baax fekk suñ benn tonton mi ngi toog di yëngu ci wàllum njaay feggoog sama tante waaw seet bi ci wet gi ci wet gi wala seet bi li ma dégg ngeen dégg seet bi laa dégg moom mu ni ci wet gi quoi kon baax na papa maa ngi lay nuyu ñeenteelu góor gi la ñeenteelu góor gi waaw moom la waaw macha allah màggal gi nag moom màggal sëñ Mor Faasa Bakhoum la borom léppay baax na lépp baax loo ko saafaraamu saafarawu loo ko ñaan itam mu nangu fii mooy dëkkub sëñ Mor Faasa Bakhoum Daaru Bakhoum njaay mi barikal la fii ne moom dañuy siyaare waaye dañuy jaay barikal la am na solo site bi wax ak yow tamit Daaru Bakhoum TV la waaw Daaru Bakhoum TV Daaru Bakhoum TV waaw fii de moom macha allah am na solo lool yàlla nañ ko yàgg a teewe te yàgg ko fekk ci barke sëñ Mor Faasa Bakhoum dama tàllal sama micro ñu bëri ñu ni ma njaay mi par rapport ak daaw quoi changement am na dafa mel ni léppay baax ji ñëw na ko changement am na bu baax na noo ko dundee maanaam fii ne boo dikkee nii boo dikkee ba xool situation bi ni nawet bi demee fii ak ni dëkk bi demee ren daa yéeme ndax daaw naga ni fekk na lépp normal mbay mi ne gaañaaral tey seen nga àll bi ni mu mel waaye teewul nag njaaykat yi moom ren lan gën a jaay waaw ren lan gën a jaay kon daal bu léppay baax lépp baax na nun géwal yi moom nag yi barikal la waaw maa yéen ci supp quoi sara yeeg cal ci supp ñoom seen yooyu am na solo yaay ba maa ngi lay nuyu baay ba mu ngi lay fay yaa fi jàmm ba waaw maa ngi si jàmm ñeenteel bi wala ñetteel ñetteel la ñetteel bi waaw yaay xaritu jëgë na waaw macha allah am na solo noo dundee màggal bi màggal gi dundee ko rek kii rek macha allah rek moom si dëkk bi moom wax dëgg yàlla chaque année moom neex na daal neex na lool oto luyaas laa andi woon daaw ren séeréer di añ mais ren triple lañ ma jox ma laajee 4000 séeréer yi 8000 lañ may jox wallaahi loolu moom am na moom lekkum ceeb mi la wala dundu baax na moom ndax man dama daa dem Tiwaawoon sax waa ñaari at yëpp bu ñu waxee ma ne fii rek laay ñëw dëkk bi moom Tiwaawoon nga doon dem dama laa doon dem sama waa kër bu ñëwee ne maa ko tey man fii laa ñu kër dëkk bi Tiwaawoon nga doon dem Daaru Bakhoum nangu na ma moom ndax sama palaat bi bu ñëwee day jeex tàkk taabal bi wax dëgg yàlla c'est la même chose nag man Tiwaawoon laa doon gàmmoo wala njenne la gan waaye tey nag Daaru Bakhoum moo ma nangu Daaru Bakhoum ci kum ko xësa nangu jeex na moom macha allah wax dëgg dégg naa léppay baax la ñuy wax de Daaru Bakhoum léppay baax moom loolu ma kon nag heure bi déwén yal na nekk site bi nekk télé quoi amiin damay ñaanal ma site bi heure bi déwén yal na nekk télé site bi heure bi yàlla na doon télé si yow macha allah am na solo si barke Seydina at mu jot toujours ni ngeen ñi def na fii wallaay macha allah yàlla nañu teew ay at yi bëree di la sant di la gërëm yal nañ fi tase heure bi déwén ok di leen ziare waat bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ñi ngi waat fii ci Daaru Bakhoum ci beneen édition ci gàmmu 2023 ñi ngi taseeg sëñ Dame Fall sëñ Dame Diop Baye Fall borom matt mi sëñ Dame Diop Baye Fall borom matt mi ca Paal sëñ Dame Diop ñoo ngi lay ziar di la laaj nan nga gisee waajtaayu gàmmu gi yoon wi xat na metti na waaye nag lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar na ko ak borom dëkk bi gis nañ seen taxawaay ci yoon wi lan ngay dolli taalibe yi ak sa kóol rek sëñ bi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim asalaamaaleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi fii ci Daaru Bakhoum Daaru Bakhoum nag sawar nañ ci lool ndax Daaru Bakhoum dëkkub maam Góora Jeng maam Góora Bakhoum noo ngi siyaar njabootu maam Góora Bakhoum gépp nag doomi sëñ Góora Bakhoum yëpp maanaam di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di siyaar njabootu sëriñ maam Demba Jeng ak sëti maam Demba Jeng yëpp defe naa maam Demba Jeng barabam bi mook sëñ Góora Bakhoum kenn doxul seen diggante yaakaar naa sëñ Demba Jeng Daaru Bakhoum gii maanaam bënn na fi teen ci ni ma leen ko mën a gàttale laal taal fi ay taal loolu nag baatin la waaye siit naa sëñ Demba Jeng doon jàmbaar joo xamante bii nii ba fii may wax yéen njàmbaaram ngi mi ngi ci sët yi loolu mooy siit naa sëñ Demba Jeng di maami sëñ Góora Jeng ñoom ñii ak maami sëñ Ibra Jeng ak maami sëñ Omar Jeng sëñ Balla Jeng ak sëñ Baylaay Jeng ak sëñ Alaaji Jeng ci Thiès kon loolu dëkk la boo xam taarix la waaye nu dellusiwaat ci maam Góora Bakhoum jàmbaar ji nga xamante bii ni moom moo bàyyi koon Yoof dikk fi fekk fi sidna sëñ Demba Jeng
sëñ Góora Baaxum doon jàmbaar joo xamante bi ni lu mu mas a bay jox ko sëñ Gaawaan maam Cheikh Anta Mbacke lu mu mas a amit jox ko maam Cheikh Anta Mbacke lu ñu ko mas a jox ci addiya it jox ko borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Daaru Baaxum gi dëkk la boo xamante bi ni maanaam suuf si sax des ko mënul waaye ku ko mënal suuf si Daaru Baaxum doo ci doxe ay dàll ndax suuf si lépp baatin la lépp barke la. mu taawloo Serigne Mor Faasa Baaxum borom léppay baax nga xam ne Cheikh Mor Faasa Baaxum mooy borom léppay baax su la nee léppay baax rek wala mu alhamdulilah rek maanaam kan ko tàkk na bal ba tàkk na kooku mooy Serigne Mor Faasa Baaxum bàyyi Serigne Modou Baaxum di maami Sëñ Abdou Laat Baaxum mii di doomi Sëñ Modou Baaxum. sëñ Mor Faasa moomu nag jëmmaloon joo xamante bi moom dadaa xettali di dimbalee yàlla mayeen ko may goo xamante bi nit maanaam sunu borom rek moo xam may googa may gu mu doon. waaye suñu borom daal mayan na ko maanaam lépp lu mu xas wax ci li mu xas wax ci gémmañam loola moom day sotti waaw sëñ Mor Faasa moom lépp lu mu mës a bëggit loola sotti alhamdulilah bu ko mësee wax lépp baax na waaw doon jëmm joo xam léppay baax ba fi ñu toll tembe barabam bee ña ngi koy siyaare di siyaare sëñ Demba Dieng di siyaare sëñ Modou Baaxum waaye nu dolli ko waat ci màggal gi sëñ Ibrahima Baaxum mi nga xamante ni doomu sëñ Góora Baaxum la nekkan fi ci Daaru Baaxum moom itam doon jàmbaar joo xamante bi ni jàkka ji moo ko fi def Dakar ga fee mu nekkan gis nga ko ndeysaan moom itam nga xam taarixu Daaru Baaxum maanaam tuut nañ ci di ko wax ndax mag ñi ñoo ko xam mu bàyyi sëñ Daaru Baaxum ak sëñ Abdou Laat Baaxum sëñ Aliyu Baaxum ak mboolem njaboot sëñ Ibra Baaxum gi Daaru Baaxum gépp àndandoo def wenn say nga xam ni maanaam ñoom dañoo àndandoo def wenn say xalifa bi tey mi ngi ci sëñ Abdou Baaxum mi nekkan Touba Toul tey mooy xalifa bi sëñ Góora Baaxum këram a nga nee feggoog sëñ Mbay Baaxum mi nekk Thiès moom itam këram a nga nee jàmbaar ji sëñ Modou Fari Baaxum moom itam bu yàggul la bàyyi ko ak sëñ Mat Jóob mi nga xamante bi doomi sëñ Maas Baaxum la woon moom itam njabootam a nga nee moom itam tubaarakallahu ak waa kër sëñ Cheikh Baaxum ñoom itam sëñ Siiri Baaxum ak sëñ Laat Baaxum ñoom itam seen kër a nga nee ci Dakar ga di waa kër sëñ Cheikh Baaxum waaye ki nga xamante bi mooy xalifa sëñ Mor Faasa Baaxum tey ci kaw suuf nag mooy Serigne Cheikh Baaxum nga xam ne këram mi ngi nii ci ginnaaw kër gi muy jàmbaar joo xamante bi ni ceel ak noppi rek ak maandu ak fa baayam ba nekkan di sëñ Mor Faasa Baaxum loolu la ñu xam ci sëñ Cheikh Baaxum nga xam ne daaru gépp daal benn ndox la daaru gépp benn waajuwaay la di siyaare itam ki nga xamante bi ni mooy sëñ Matar Baaxum mi nga xamante bi ni këram a nga ne moom itam ànd kook sëñ ba dëkk Thiès sëñ Mbay Baaxum ak waa Ndakaaru ñëpp nag nga xam ne ñooy Daaru Baaxum di ci siyaare njaboot sëñ Maat Baaxum gépp nag xam naa bu ñu nee njaboot sëñ Maat Baaxum gi rek xel dem ci sëñ muudum sëñ Maat Baaxum mi fi bàyyi ko bëkk démb yàlla na yàlla yokk leeram di siyaare mboolem njabootu Daaru Baaxum gi sëñ Abdou Laat Baaxum mi ngi nii toogaayu sëriñ Muudu Baaxum mat ko sëkk nag ndax sëñ Muudu Baaxum ku ne xam ne jàmbaar lislaam la woon jàmbaar la woon joo xamante bii ni xam ngeen ni sëñ Muudu Baaxum bëkk démb la fi bàyyi ko yàlla na yàlla yokk leeram te yeesal yërmandeem nga xam ne sëñ Siidi Mbàkke doomi sëñ am defe naa démb la fi ñëw nga xam ne fi lay fanaan fi lay màggale muy sëñ Siidi Mbàkkeem Daaru Salaam di doomi sëñ am ndax sëñ am moo fi daa ñëw moo fi daa fanaan am fi ñeenti fan ba ñeenti fan fasi naaru góor yi takk ak tabala yi ñu di ko gàttandu loolee moo tax ba tey jii sëñ Siidi Mbàkke bàyyi ko Daaru Salaam moom it ànd ak mbooloo mu bari nga xam ne tey jii mi ngi fii nga xam ne fi la baayam bi daan nekk muy sëriñ Amidul Mbàkke jàmbaar ja ku xam sëñ Amidul Mbàkke xam ne sëñ Amidul Mbàkke mooy maam Cheikh Anta Mbàkke mooy sëñ Muudu Maamun nga feggoog loolu nag sëñ Laat Baaxum mi di jàmbaar loolu mooy itam fa baayam ba nekkan rek fa la nekk mbooloo maa ngi nii daanaka Daaru Baaxum moom benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar nga xam ni gàmmo gi day gën a yokku taarixu gàmmo gi day gën a yokku nga gis tànt bi nga xam ne sëñ Muudu Baaxum fa yar masaa jot bu génnee rek maanaam nit ñi seen rangooñ day rot kenn koy tàggoog sa sago nga xam ni loolu mbir la waaye sëñ Muudu Baaxum mooy sëñ Mor Faasa Baaxum nangu lan ko dégg lan ko ba mu noppee gi sëñ Mor Faasa Baaxum ne ci kër gii di xalifa Cheikh Mor Faasa Baaxum waaye loola nag santaat nañ ci yàlla bu baax ndax sëñ Laat Baaxum mii baayam da ko yëkkati woon yóbbu ko Daaru Salaam mu jànge fa alxuraan jànge fa lépp ak xam-xam ak lépp waaye tey mi ngi ci kër gi mbooloo maa ngi nërmal moom itam dañuy ñaan yàlla bàyyi ko fi ak rakkam ak sëriñ Xaadim Baaxum ak mboolem ku mu bokk Cheikh Mor Faasa Baaxum kon xel mën naa dal ci gàmmoog Daaru Baaxum ndax gàmmoog Daaru Baaxum gàmmoo yëpp daañu bari ñëppay gàmmoo nag waaye Daaru Baaxum gàmmoo gi dafa yàgg ndax nun ban juddoogul sunu bàyyi ci boppam ban juddoogul la Daaru Baaxum tàmbale woon di gàmmoo nga xam ni Daaru Baaxum dëkk la boo xamante bi dëkkum ñaanukaay la armeel ya nga xam ne tey boo fa taxawee tey sa yaram dana daw
nga ñëw siyaar Sidina sëñ Demba Dieng siyaar sëñ Mas Baaxum siyaar sëñ Góora Baaxum siyaar Sidina Cheikh Mor Faasa Baaxum sëñ Ibra Baaxum sëñ Muuru Fari Baaxum ba ci sëñ Alaaji Baaxum mi fi bàyyi ko bëkk démb defe naa daaru macha allahu daaru moom benn dëkk la benn royukaay la sëñ Mor Faasa waxan rek ba tey moo fi nekk di siyaare atti daaru Baaxum yëpp xam naa xel day fattu sëñ Abdou Baaxum xalifa sëñ Góora Baaxum tey ma nga ne sëñ Abdou Baaxum bàyyi ko Touba Toul yéen itam ngeen ma laxasaayu nekk ay daayire ku dugg ci waram wi sa yaram day taw nga xam ne tey jii la fi sëñ Mudu Baaxum bàyyi woon loolu lépp dafa yokku la fi sëñ Ibrahima Baaxum bàyyi woon loolu dafa yokku la fi sëñ Maas Baaxum bàyyi woon loolu dafa yokku la fi sëñ Mudu Fari Baaxum bàyyi woon loolu dafa yokku seen nga tey sëñ Aliou Baaxum a ngi nii moom itam ci néeg baayam bi sëñ Abdou Laat Baaxum moom sëñ mu Ibra Baaxum mi ngi nii ak sëñ Abdou Laat Baaxum ak sëñ Daaru Baaxum di xalifa sëñ Ibrahima Baaxum kon yéen seen liggéey dafa rafet Daaru Baaxum gi daal lépp lu fi waaye sa bopp nga ko defal kenn defalul kenn man kaana lillaahi kaana laahu lahu moom la alxuraan wax tey maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ji nee na fu ñu faye ay wax bàyyi fa jëf nee na moom musée su koo dégg te kenn du ko gis lu waay jëf yaa ko moom sëñ Mor Faasa Baaxum nag ba tey jii rek lépp lu waay ñaan rek sunu borom dee la ko mayal ndax sëñ Mor Faasa moom yàlla rus na ko lu mu mas a bëgg dana ko am ku fi mas a ñëw ak soxla soo soxla ak itte joo mën a ittiwoo sëñ Mor Faasa bu la nee léppay baax rek mën ngaa dem kon loolu dañ koy barkeeloo ci Daaru Baaxum di sant daayira yi foofu daayira nekk nag tàmbalee ci daayira Tuubaa bi rek ak daayira yu ko lëkkaloo yëpp ndax nii ngeen di def mooy li am solo nit day bëgg la mu am fonk la mu am xam li mu am nun Daaru Baaxum la ñu am Daaru Baaxum la ñu sagoo Daaru Baaxum la ñu noyyee Daaru Baaxum la ñu yaakaar tey ak ëllëg armeel yaa ngi nii nun waa Paas ak Daaru Baaxum noo ko bokk ñi bàyyi ko Paas fii ne seen armeel yaa nga ne ak Daaru Baaxum ñoom ñëpp ñoo ko bokk fii li ñu fi indi ci nit kenn xamul nu mu toll kon nag yàlla defal nu gàmmoo jàmm daal di ci siyaar Baye Ibra Dieng moom itam murid saadi bi ak sëñ Thierno Mbaye mi nga xamante ni ma nga ne jàkkaarloom di siyaare soxna Fati Baaxum moom sëñ Ibra Baaxum moom itam maa ngi ko ci siyaare fa tabaarakallaahu ak njabootu Serigne Mor Faasa Baaxum gépp yéen itam di leen sant di leen gërëm ci média yi ak ni ngeen di def ndax nii rek la waaw di am mbégte ak kontaante bu baax a baax wax ji gàtt na waaye am na solo parce que boo déggee ni muy waxee rek nga xam ni xolam tooy na te it am na kóllëre ak sëriñ bi lii rek lañ soxla woon nag waaw lan ngay dolli waa Daaru Baaxum TV yi nga xamante seen yitte yëpp ci gàmm gi lañ ko def. maanaam li may dolli Daaru Baaxum TV nu maase fanaan ci baas bi ndax gàmmoo ku ne xam na ni gàmmoo moom da ngay fanaan ci baas bi mu ñu jàng xasaayit yi ñëpp maase génn fanaan ci baas bi di saraxa diglu jàngkat bi ndax maanaam dañuy war a fanaan ci tant yi moom nañ ciy fanaan nag ndax maanaam guddi gi lu ne am na fi xiiwal gu ne lu ne am na fi maanaam ku dugg ci kër yi nga gis mbana yi maanaam daayira yi ni ñu laxasaayoo gis daayira Tuubaa bi daayira Ndakaaru mu su koo lim fu ne daayira bàyyi ko fa ña nga xam ne dañoo bàyyi ko ci àll ba maanaam ñëw ci dëkk bi nun ñi dëkk ci dëkk bi nag nun noo war a laxasaayu xool ñu ci àll bi ndax nun bu nu xefee rek li nu war a def gan ñi da koy def loolu nag maanaam war na noo soññ suñu bopp nun ñi nga xam ne noo dëkk ci tund wi te nga xam noo gën a jege nun war na noo xool ci gan ñi ndax gan ñi bu ñu dikkee dañuy boole jaxo seen alal boole ko ki rangooñ laxasaayu na ci daayire ba daayire lu am solo la daayire lu am solo la yéen nag kenn mënu leen a fay waaye maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ba nu dem ba àgg fu ñuy fayee ay wax bàyyi fa jëf doo ko dégg mukk Daaru Baaxum nag yàlla moo fi def loo xamante bii ni moom ku dikk gis ko daaru moom ku dikk gis li fi sa borom def ca maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam la tàmbale ci sëñ Moudou Mamoun sëñ Amidul Mbacké jàmbaar ja tàmbale ci sëriñ Mor Faasa Baaxum sëñ Ibra Baaxum jàmbaar yi lislaam ji sëñ Moudou Fari Baaxum bëkk dem lay bàyyi ko yàlla na yàlla yokk leeram ku ne xam ne sëñ Moudou Baaxum jàmbaar la joo xamante bii ni bisam bii su ma saa taxaw ci tant bii rangooñ yëpp dee root ba tey rek noo ngi jooy sëñ Moudou Baaxum da noppeegunu yàlla na yàlla yokk leeram yeesal yërmandeem ak Cheikh Ibrahima Baaxum sëñ Moudou Fari Baaxum sëñ Mat Diop Baaxum mais moom itam noo ngi koy jooy ba tey noppeegunu waaye loolu yàlla soob di siyaare sëñ Cheikh Baaxum mii di xaliyom Cheikh Mor Faasa Baaxum yàlla na yàlla ànd bi yàgg yàlla na ànd bi yàgg yéen a dalal leen seen xel waat naa ci yàlla ni Daaru Baaxum gi lu ko waay jëf sa borom dee la ko fay te guddi yonent bi la guddi njool Màkka la guddi Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam saaba yi malaayika yi dañuy wàcc bu guddi gee maanaam guddi gu ne màgg na waaye guddi gi mooy ngeen jëmbi deew képp koo xamee ni maanaam dundal nga guddi gi fanaan ci guddi gi defoo fi benn bàkkaar soo ëllëgee maanaam dañuy sa bàkkaar maanaam dañu koy fóot ba mu set bi guddi gu mat a moytu la guddi gu mat a aaru la guddi gu mat a laxa saayu la ndax saytaane daa bari doole waaye yàlla na yàlla musal saytaane yéen daal jërëjeen jëf di ci siyaare daayira Tuubaa bépp nag ak média yëpp nag yéen nag di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah di am mbégte kontaante bu baax a baax nii rek la fay demee Daaru Baaxum TV di seen kër di seen dëkkuwaay nañ dugg ci dëkk bi
bépp kilifa dinañ leen jël introsé leen andil leen waxtaani sel yi incha allah sëñ bi. asbisitori asbil umuri kasal furi bilati da noonu hum kilo noonu sa ta fi disono noonu ujom ni noonu samson xamal asbisitori asbil umuri kasal furi bilati day di ñaan ci sëñ Tuubaa rek ñu yàgg ko teew man mi wax ak yéen nag damuwuma bewuma waaye bàyyi daam jóob borom makk mi barki démb sëñ Muntaxa yëpp naa ko juróomi rémor kay mag defe naa fanweer ak juróom ñett ji ren at mu ne matt mi ngeen romb mooy matt mi ñu tàmbalee di ko yóbbu Touba ci jamono yi sëñ Abdou Khadir sëriñ Saliou Alaaji Baara Cheikh Sidi Muxtar Mbacke bu ñu àggi sartement yi daaru baaxum kenn du fi des ak toora kër fu man kana tund juróomi rémor kay matt yab nañ ko fi bëkk démb yëpp ko xalifa bi di sëñ Muntaxa def na rémor ki fi ñu toll tembe bu ñu gàmmoo ba noppi incha allah dinaa ko yóbbu incha allah jërëjëf